boo may seet si réseau yi te foo bindatee kàddu sama waa ji teg ci dolil waaye nijaay yow lu la tee liggéey tey. soxna si ñëw nga sant naa la de waaw sant naa la gërëm naa la waaw kontaan naa si yow trop te nii la des fois booy génn sax jarul nga may tàggu déedéet ba dama bëgg jigéen ju jël risque te dem di dox soxlaam te du ma tàggu dama koy bëgg waaw nii la nag kontaan naa si yow trop ñaanal naa la. man loolu lépp waxuma ko lu la tee liggéey tey loolu rek laa wax. ñàkk kersa rek la sonal man daal démb fii laa tëdd waaw dégg la ngay wax awa téléphone waaw ni sos nga natt boo xam ne 1 million la waaw xam man samay nopp dafa forox waaw samay nopp moom daa neex waaw ma tëddee salle bi lépp lu kàddu si kër gi naa ko dégg waaw ma ne nag comme yor nga natt 1 million tamit si kër gi war naa mën a noppalu tamit 3 mois waaw tëdd noppal sama yaram. yow nijaay yow nattu jàmbur bi moo tax ngay noppal sa yaram nit ñi wóolu ba yëkkati natt bi teg ko sama loxo looloo tax. gis nga nag yow ki ne man su ma dundee 50 ans dina ma jaaxal de su ma dundee 50 ans moom dina ma jaaxal waaw parce que man liggéeyu mbaam liggéeyu fas liggéeyu nag rek lay liggéey waaw ti yenu ay saaku xorom ak ay saaku mangook ay dàmmu keccax dàmmu yéet xam nga ay dàmmu géej liggéeyu dof rek lay liggéey mu tax ma feebaree xanaa gisoo mosuma feebar rek docteur gis sama feebar docteur mënul gis sama feebar waaw damay mujj ñëw fii si parc bi ñii di yor fas yi booy yor fas bi fii di yor parc fas bi fii fa laay mujj ñëw wala ma dem seeraas ñu yor mbaam yeeg nag yi ma laaj leen parce que booy liggéeyu mbaam ak fas moom boo feebaree ñu koy yar rek ngay laaj leen moo lay faj boo taxeet ba see ay xasum loor ak ay mbir beef ak ay duteeg xam nga ay ngeer ak yooyu rek la may xooj la may naan ñoom rek ñoo ma mën a faj ndax sa liggéeyu mbaam lay liggéey su ma teelul nag de wuti beneen liggéey bi dina ma rey waaw. waaye nijaay ñu dee ñi da nga leen gënam ku liggéey ba dee wàcc nga ndax xandoor bu demee si waar wàcc na. des fois moom di nga takk jabar ji du la bëgg yow nag loolu moo la daal waaw yow bëggoo ma waaw parce que man boo xoolee Boubacar maa ngi moom ba nekkee xale ba nuy toll mag ñooy ànd waaw lépp ñoo ko defandoo te teewul moom at bu nekk ni si am 3 mois congé 3 mois at bu nekk dina tëdd noppalu këram 3 mois congé waaw te teewul jabaram ay ginaar la koy ñoñal de premier këram ay ginaar la fay lekk ti naan lu neex ti tëdd ti noppalu waaw du fa def dara waaw moom nag est-ce que moom lu mu am man dafa maa jomb te mu nekk sama nawle yow boo xoolee sama nawle la rek yow war nga mën a def loolu. ban la waxee jàngoo ndax Boubacar mi daa jàng ba am liggéey bu baax moo tax muy am congé moom liggéeyu xel lay liggéey ndax dafa jàng comme que yow jàngoo liggéey doole ngay liggéey moo tax nag yéen ñaar mënoo leen bokk. nit ñi wóolu ba yëkkati natt bi teg ko sama loxo looloo tax. trouvé naa solution boobu bu yàgg avant may wax ak yow waaw benn sëriñ bu nekk fi si ginnaaw Balla lañ koy wax waaw sëriñ bu aay moom mosuma gis sëriñ bu aayee noonu nee na daal gars yi bu nu nattee dañ ko si jox moom 100000 mais ku natt nañ lekk moom dina def loo xam ne kenn du taxaw naan la maa war a teggi waxu teggi daal kenn du ko wax waaw maa war a teggi natt kenn du ko wax waaw te dégg naa defal na ko ñu bëri ñoo xam ne dangay natt rek yow. dama ni la nijaay ragal naa yàlla ragal yàlla goo xam dénkaane jàmbur yii du ba ko jël. boo may seet si réseau yi te foo bindatee kàddu sama waa ji teg ci